asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu. ñu am ay laaj yoo xam ne dañ koo jëmale ci kuréel gii di alkawaadiru muridiya ak képp koo xam ne mën naa tontu ci laaj yi ñuy bëgg a laaj rek soxla nañ ci tontu ci alquran ak sunna. taxi bi ñu tiim dafay wax ne ñëw na ci irwa u nadim nag téere la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagani moom moo ko def ko ci jaar-jaari sëriñ bi net li ca lu bari ci ay mbindam ak ay lettre yoo xam ne daana ko bindante ak ay nit ak yu mel noonu. mu bokk ca lettre yooyu nag mu wax ne sëriñ bi dafa bindal kenn ci ay muritam doon ko tontu waaye tamit di ko bégal mu wax ko ne ko na nga xam ne yow kat yaa ngi bokk ci way wóoluñi innaka min al aminin inda ru'yatika kullama taxaaf yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne dañuy am kóolute dañuy am sécurité ci waxtu wépp waxtu woo xam ne gis nañ lu ñuy ragal naka noonu fa seeni ruu di génne ak seen biir bàmmeel yépp dañuy am kóolute xamal ko ne ko it ñaari malaaka yii te muy munkar ak nakir xam nañ sa sëriñ te danañu doyloo xam gu ñu xam sa sëriñ ci ñu di la jëmale benn laaj. mbokki jullit di wax jii de soxla nañ lan mooy firnde ci wax jii ci alquran sunna lu dul loolu rek ay wax la joo xam ne ay neen rek la ndax kenn ci borom xam-xam yi kat daa musta wax ju mel nii ci mboolem borom xam-xam yi fi jaaroon. ñaari malaaka yi danañ doyloo xam sa sëriñ yow mi nekk ci bàmmeel ba tax duñ la laaj lii amul kenn koo xam ne moo ko ci jiitu. yu mel nii nag yu bare bari la yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko. bokk na ci yi nga xam ne wax na ko mu ne xasida ak jawartu képp ku ko mokkal munkar ak nakir duñ ko laaj ci bàmmeelam. loolu wax na ko ci yeneen xasida yu baree bari waaye moo ko wax ji jiitu woon rek ñaari wax yi benn la. soxla nañ ci lan mooy ci firnde ci alquran sunna lu ko mooy dafay nekk wax joo xam ne waxi neen rek la ndaxte kat sunu borom tabaaraka wa taala gisuñu mu warlul kenn fenn koo xam ne mokkal na téeréem bu màgg bii nekk ko mokkal kenn du ko laaj ci bàmmeelam. kon nag naka lay mën a nekke ay wax yoo xam ne waxi ab sëriñ moom moo ko way mu nekk waxi doomu aadama mu am ay ngëneel ak ay may ak ay jagle yoo xam ne mënee su ko fekk ci alquran waaye mënee su ko fekk it ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon daal xeeti wax yooyu soxla nañ ca firnde ci alquran ak sunna. naka noonu am na beneen xisa boo xam ne sorewut ak bii boo xam ne ñëw na ci irwa u nadim ñëw na ci alminahul miskiya fi xawaarixil mbakki mu wax ne sëriñ bi kenn ci ay taalibeem faatoo dafa bind leetar munkar ak nakir muy wax ju reeloo lan moo ne ci leetar ba yéen ñaari malaaka yi yéen ñi nga xam ne yéenay laaj ci bàmmeel na ngeen xam ne waa ji faatu moom ci waa àjjana la bokk. waaye ndaw cey mel ne koo xam ne moom àjjana loolu ba tey soxla nañ ci firnde ndax kat gaa yu baax yi de ñoom nit ku baax su ma san faatu danañ rafet ci moom njort waaye duñ dogu kenn nag di ndiw ci waa aljana la bokk loolu moom dawuñ ci dogu lu dul koo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom moo ne ci waa aljana la bokk. kon ku wax ne diw ci waa aljana la bokk di ko bind ab leetar di ko adressé munkar ak nakir ba tey loolu soxla nañ ci firnde. kon ñu ngi xaar tontu li ci alkawaadul muridiya ak képp koo xam ne am ngay firnde ci wax ji. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.